Touba ca kanam. nii mu doxee ak fi mu àgg sëñ Touba rek la. niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa déedéet dëgg sëñ Touba amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal wala lu ko ci ëpp doole doxee tuuti dana tiim société yëpp ndax sëñ Touba rek la. ak mayam yëmul fenn. képp ku bëgg a yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money. Touba aviation tourisme boutique Total Kër Khadim entreprise Lawal construction ak Lawal déco agence immobilier Khadim Rassoul. Touba ca kanam ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025. ixwatal iman fi kulli makan nuhayyikum bi tahiyatil islam ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi dañuy daldi tàbbi ci liggéey bi ndax xañ na waxtu wi mu ngi dox duñu xaar kon sëriñ bi nee na mu ngi leen di siyaare mooy Cheikh Sidiyal Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Murtada Mbàkke moo nekk fii ci biir jataay bi ak mbokki doomi soxnaam yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi di wax ne barab bi ni ko sëñ bi di waxee ku jóg ba fi dem war nga xam la la fa yëkkati waaye ku fi dikkit war nga xam li la fi indi ndax ku baax ki kenn ku nekk gis nga fi nga jaar ba agsi fii te jëmmam ja wéetoon na fi ci saahir waaye lu mu fi def moom la ñuy xeñtu ba bisab tey bii te dañuy wax ne boo demee ca barab bee nga xam ne fa la binde wa kaana xaqan alayna nasrul muminina bi di ab aaya ci aaya alxuraan yi ma nga cay wax ne alhamdulillahi bilantihaayi ala ibni abdillahi silbahaayi sant na yàlla cant goo xam ne amut dayo xam na fa mu tàmbalee waaye xamut fa mu yem waaye mu ngi ko jaarale ci Muhammad ibn Abdallahi mi nga xam ne mooy borom taar ba mu dellu waxaat ne faraxanil akramu tafrixan yadum bi an na ne xillun wa xibbun wa xadim wax na ne am na mbégte mu rëy moo xam ne ci barab bii ñu teew tey mbégte la moo xam ne nii day sax dàkk mbégte la moo xam ne day sax dàkk ndax day seedelu ne xaritab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ab soppeem la liggéeykatu yàlla subhanahu wa taala mu dellu waxaat ci bayt wi mu ne axtayta ni mal xalba asna kulama mada minal duri maxawta zulama ansa mu wax ne lépp loo xam ne metti woon na ko wala naq na ko ci ni ñu ko mën a waxee rek mooy bi mu dikkee fii la fàtte loolu lépp ndax lañ ko doon wax naan wala ñu koy wax yonent bi wala axiratu xayrun laka minal ula loolu da koo gis fii mooy fay nañ ko wala defal nañ ko loo xamante ne ni yéeme na kon du ñu guddal rek loolu dañ ko ci doon tënk ci wane ne sëñ bi mu dikkee fii suñuy jëmm moo ko andi woon ak liggéey bu mu liggéeyoon yàlla ba mu ko koy fay mu koy jël si fii kon dañ koy def ubbi goo xamante ne nii dugg ci cérémonie bi auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk julliti mbokk talibé yi ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziar suñu kilifa yi tedd yi si kaddu jawriñ fédération Cheikhul Khadim Cheikh Sidi Murtada Mbacke ñoo ngi lay ziar di la ahlan wa sahlan waaye nag di jël ay nuyoo yu tedd di ziar suñu kilifa yi xam ne ñoo jógee si xalifa bu tedd bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha di leen ziar di leen jox seen wàccaay mat sëkk te di leen ñaanal tamit yoon yi xam ne moom nañ ñëw jógee Touba ba fii
si moom fay leen ko ay yool si seen barke maam. di leen masawu tamit yoon bi metti na lool waaye nag ñoom dañuy wax saa su nekk yoon bi yoonu bànneex la ndax bu ñu fàttali ko seen kilifa yi xam ne moo fi nekkoon seen kilifa di Cheikh Ahmadou Bamba di suñu sëriñ muy seen maam di seen lépp li mu fi nekkee woon te ñoom wax dëggatam bu ñu xoolee loolu kon lépp lu ñu def rek dañuy dool di santaat suñu borom bu baax a baax si barke Cheikhul Khadim ñoo ngi sant tamit di ziar tamit di jële ay kaddu yoo xam ne jóge si fédération bi jëlee ko si autorité yi Mauritanie yi xam ne ñoo nekk fii di son excellence Mouhamed Ould Ghazouani ak li gouverneur bi xam ne moo féetoo fii si Boutolimi ak gouverneur Rosso bi xam ne moo fa nekk di wax tamit di sant tamit mboolem yoo xam ne autorité administrative lépp lu ñu joxoon li instruction wax dëgg tam ñu ngi koy doole comme ni mu waree naam yoonu Cheikhul Khadim kenn mënul mata waaye dañuy jéem rek luñ si mën ñoo ngi dellu di santaat bu baax a baax fédération Cheikhul Khadim mi dool di sant mboolem daayira yi xam ne ñoo tënku si moom muy ñeent fukki daayira ak ñett jori nee na mi leen di sant bu baax ba ndax wax dëgg tamit gis neen seen taxawaay bu wér ak lépp loo xam ne seen yéene la def nañ ko naam fii ñu nekk di Sarsara neexul matal lépp waaye lépp lu si war def nañ ko di sant bu baax a baax tamit ñi nga xam ne ñooy Baye Fall yi ñoo fi jiitu woon ñoo nekk fii ak ñoom maanaam lépp lu nekkoon fii ñu daal koy bay ba fii mun nit ñi mun si teg seen tànk di sant bu baax tamit organisation Cheikhul Khadim ñooñu da leen di tuddee toujours soldaaru sën Sidi mi soldaaru fédération Cheikhul Khadim di dalal tamit mboolem kuréel yi xam ne ñoo jógee Sénégal est fii ñoo ngi leen di dalal di leen wax ahlan wa sahlan di wax dëgg tamit nee def ba est fii tamit yàlla nekk suñu borom fay na ko ay yool di wax ne sëriñ bi mboolem kuréel yi xam ñoo féetewoo Sénégal est nañ si jàmm toll nañ si lu mat fukki bus ak juróom oto yu ndaw yi toll nañ si lu mat fanweeri oto yoo xam ne ñëw nañu ak ñi nga xam ne jël nañu vol ñëw fii si màggalu Sarsara bi waaye sëriñ bi ñoo lay jëlal ay beral sant yoo xam ne jëmale ko suñu kilifa bi xam ne moo nekk fii si Mauritanie si Sarsara di Xaaj Misri wax dëgg tamit yaatal nañu yaatal boo xam ne ba lépp lu si war def nañ ko comme ni ñu ko bëggee waaye nag si loo xam ne tamit spécial boo xam ne di Moulay Khouna kon kàddu yi loo xam ne wax dëgg tamit waxtu bi dafa xat waaye dañ siy def li xam ne moom ni si mën waaye nag ñuy bare tamit ay sant yoo xam ne tamit jëmale ko si mun nañ si ràññee soxna yi xam ñoo fi nekk te di soxna maa Issa Mbacke jiite ak soxna maa Marème Mbacke bu seen Fallu bu seen Mutala ak mboolem soxna yi xam ñoo fi nekk ànd si kuréel dañoo bañ a lim ndax dañoo boo limee doo matal kon nag loolu moo tax rek ñu yemale foofu kàddu yoo xam ne si soxna yi waaye buñ ko yemale foofu mën nañ ne mat na fépp kon cheikh bi ñu ngi lay dalal bu baax a baax di ñaan tamit suñu borom subhanahu wa taala yooyu xam ne moo leen fi indi fii soxna Ndeye Mbène tamit mu sëñ Fallou tamit mi ngi fii si biir tant bi kon ñu xamee kon noonu rek a'uuzu billahi mina seytaani rajim barke borom Tuubaa barke Cheikh Mouhamadul Basiru Mbakke ibnu Seyxul Xadim mbokki jullit yi doo ngi leen di siyaare Serigne Sidi Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke di ko jox nuyoo Serigne Basiru Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moom la Serigne bi yabal mu teewal ko fii ndax bis bi ñu ngi ko tudde Serigne Mouhamadul Basiru Mbakke Serigne Muntaxa fonk ko lool mu boole ko rakkam Serigne Basiru Mbakke ibnu Serigne Abdul Hakim Mbakke ak rakkam maam Cheikh Lamp moom Serigne Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Basiru Mbakke ak soxna Ndey Mbakke mu soxna Daba mu Serigne Basiru ak soxna Astuburi mu soxna Jabaara bàyyi ko ci Serigne bi ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooñu la Serigne bi àndal ñëw fii fekk ci Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada bés bi nag dañuy tënk rek ndax waxtu wi xat na te dañu julli ji
lu gàtt la ñuy tënk ndax sëriñ Basiiru mëne su ko waxtaane ci fan mëne su ko waxtaane ci weer ndax ku bindal sëriñ Touba jaar-jaaram yëpp géej gi ak gànnaar li mu ci tënk mëne su ko wax waaye doomam ju baax ja nga xam ne moo ko wutu woon muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko wutu woon ni Ababacar Saddiq wutu woon yonent bi Ababacar Saddiq nag wutu woon yonent bi ak njureel waaye da ko wutu woon ci ak dëggal sëriñ Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Basiiru daa bind ci sëriñ Basiiru ab téere boo xam ne jaar-jaari sëriñ Basiiru la lu ñuy wax lu mu tënk ak lu mu gàtt foofu rek lañ koy jëlee sëriñ Basiiru dafa am lu mu liggéeyal yoonu murit loo xam ne ñëpp dañ ko war a xam gannaaw boo xamee ne sëriñ bu mag bi bàyyeekoo na fi ba mu ànd ak magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Muntaxa Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke nga xam ne sëriñ Touba da leen boole woon ñoom ñaar ne na ngeen boole seen xol ak seen xel ngeen liggéey luy téye yoon wi ak lu koy jëmee kanam te jamono booba rek sëriñ Basiru ñaar fukki taalibe la amoon da koo jox sëñ Modou Moustapha mu boole ko la mu am ci ay taalibe bi ñu àndee dem Kayal sëriñ Modou Moustapha ñu fekk fa chef de canton bu ñu wax Sidi Alburu Ndiaye muy seen mbokk mu ne leen li tàmbalee fii fi Kayal ba Saalum lépp ab àll la lu ngeen bëgg mën naa leen ko jox sëriñ Modou Moustapha sanc ab dëkk tudde ko Touba Kayal sëriñ Basiru dox ñaari kilomètre sanc ab dëkk tudde ko Daaru Salaam seen diggante di ñaari kilomètre kon foofu la ñu nekk ab diir sëriñ bu mag bi génn àddina bi sëriñ bi génnee àddina itam daa fekkoon sëriñ Modou Moustapha tukki woon Mbakol ba toll ci dëkk bu ñu wax Ñaaxeen sëriñ Basiru bàyyi ko ci dëkk bu ñu wax Daaru Salaam ñëw njaareem di siyaare si ba mu ñëwee mu dal ci néeg mbokkam mu ñu wax sëriñ Maxtaar Sylla sëriñ Maxtaar moomee jamono yooyu bokk na ci bëkk néeg yi gën a jege sëriñ bi moo xamal sëriñ Basiru ne ko sëriñ bi am na ñaari fan yu ñu xamul ci moom dara sëriñ Basiru ne ko nanu dem nga war ma fa ma ko mujj a gisee ba mu ko wonee mu nuyoo ay yoon kenn wuyut mu soog a dajj buntu ba wax sëriñ Maxtaar Sylla ne ko na nga wattu néeg bi bu fi kenn dugg daal di ànd ak daal di dugg na otom dem Njaaxeen wax ko sëriñ Modou Moustapha bi ñu ñëwee won ko fi sëriñ bi ne sëriñ Modou Moustapha laaj na ko xalaatam ci nan lan war a def ba yóbbu ko Touba fa mu bëggoon ndax foofu rek la bëggoon ba tubaab bi bañ ko téye njaareem sëriñ Basiru ne ko tubaab day ku fonk xaalis la nanu dem ca commandant xamal ko li xew ànd ak moom ñëw won ko xaalis bi fi nekk ñaan ko mu jël xaalis bi yóbbu këram boobu bàyyi noog sëriñ bi yóbbu ko fa mu bëggoon ñu ànd dem gis ko mu ànd ak commandant ba ñu ñëwee commandant ñëw gis sëriñ bi ñu wan ko gaali xaalis yi fi nekk ne ko yóbbu ko dencal na ko mu bàyyi nag sëriñ bi ne leen may naa leen ngeen yóbbu ko fu ngeen bëgg ñu daal di ko yóbbu Tuubaa ci guddi gi daal koy yëgal maam Cerno ak lenn ci kilifa yi la ca war lépp ñu def ko ci guddi gi kon mii mbir mën nañu cee daal di xam lu taxoon sëriñ Tuubaa boole leen ñoom ñaar ne leen na ngeen ànd liggéey luy téye yoon wi ak lu koy jëmee kanam sëñ Moustapha nee na foofu nag sëriñ Basiru daa bàyyi ay liggéeyam bàyyi ak njabootam fa Daaru Salaam ànd ak sëriñ Modou Moustapha magam dem ca ndigal la leen sëriñ Bamba joxoon sëriñ Modou Moustapha daal di toog fa sëriñ Touba toogoon sëriñ Basiru nag jóg di dem ci bokk yi ak kilifa yi ak nguur gi di leen méngale sëriñ Moustapha nee na sëriñ Basiru moo ma wax ci làmmiñam ne ma am naa ñaari weer yoo xam ne delluwuma Daaru Salaam fa sama njaboot nekkoon waaye ñaari weer la ko def ñëpp ànd ci jiital sëriñ Modou Moustapha kon bu ñu bàyyi ko foofu ñu tënk ko dem nag ci bi nga xamee ne yàlla dogal na sëriñ Basiru sanc Daaru Salaam ak umul xayri ak tiibu nafsi ak Touba Mbul googee bi sëriñ Modou Moustapha nekkee ci waajum génn àdduna fa lañ ko fekk woosi ko mu ñëw taxawu ko ba mu génn àdduna kon méngaleeg yoon wi dinañu ci dem ndax bi fi sëriñ bu mag bi bàyyi ko méngaleeg yoon wi moo gën a jafe méngaleeg yoon wi bi fi sëriñ Modou Moustapha bàyyi ko ndax baat bi booba fekk na mu sax kër sëriñ Modou Moustapha ba ñu bari defee ne mënatu faa jógee ka fa nekk jiite ko di rakkam ci wetu ndey
bu doon ca ba ñuy wutal nguur rakk wala ñu koy wutal doom sëriñ Basiiru moo ko war a tojal am réew fal ko fa mu boole ko ñeewante ku mu ñeewante njabootu sëriñ Modou Moustapha ngir ànd gu ñu àndoon ci kaw ndigal ak wóolante gu ñu wóolante woon ak doyloo gu sëriñ Modou Moustapha doyloo woon te xam na ne nag bu bëggee jëfe ndigal sëriñ Bamba day jël sëriñ Fallou Mbacké teg ci kanamam ndax noonu la àndoon sëriñ Modou Moustapha topp ci gannaawam bañ ko daan wax Magi Bas siiw na ci réewi Sénégal tur Amdi Moustapha Magi Bas leen daa wooyee sëriñ Basiru ndax li ñu tënk tax waaye kon danañ leeral sëñ Modou Moustapha ak sëñ Basiru nañu ànde woon waaye boo gisee ñu jóge foofu rek dal fii distance bu gudd a ngi fi ci ànd bu ñu àndoon bu rafet muy sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Basiru waaye bi nga xamee ne sëriñ Modou Moustapha jóge na fi sëriñ Basiru xam ne kon su bëggee jëfee ndigal sëriñ Bamba day jël sëñ Fallou Mbacké magam teg ci kanamam mu daal di delloo boppam ca gannaaw delloo njabootu sëñ Modou Moustapha ca gannaaw jël sëriñ Fallou Mbacké teg ci kanamam nguur gi defee ne mënul na ne ak bokk yi ak kilifa yi foofu itam sëriñ Moustapha nee na sëriñ Basiru liggéey na fi at moo xam ne tëleful ak njabootam ba ñu tëralee lépp ci aada akuk juboo mu daal di wax sëriñ Fallou Mbacké ne ko dañuy bind doomi sëriñ Touba yi ni ñu magaatee ak sët yi ñu bind ci turu sëriñ Cheikh Mbacké ñu ànd dem fa borom Ndar xamal ko ni ko tur yi nii ñu ko toftalee moom la ñu juboo ku mag jiitu fi kanamu ñëpp ba ñu bindee kayit yooyee dem ci borom Ndar yóbbu kayit yooyu borom Ndar nangul leen la ñu bind ci kayit ya sëriñ Moustapha nee na ña fa nekkoon ñëpp dañoo signé borom Ndar denc kayit woowee nee na kayit woowee secrétaire mu ñu wax Ablaye Jang moo ko bind ba ñu defee lépp secrétaire mu ñu wax Ablaye Jang moo ko bind kon ba nga xamee ne yàlla dogal na ñu def loolu mu daal di ñëw nag ne sëriñ Fallou li desoon ci sama liggéey sama diggante sëriñ Modou Moustapha mat na kon nag da ngay toog fii fi Touba yow ñëpp di la fi fekk man ma dem njaareem ga nga xam ne moo doon dëkkuwaayu sëriñ bi te mel na ne dundatul ngir la koy ku koy dundal nekku fi ci noonu sëriñ Fall daal koy nangu loola mu daal di ñibbi si njaareem man ña ma fekkoon toxuwuñu ngir taxawal daaree kaamel ji mu daal di wéttali kon teg ñoom ñu jox ko seenu njaboot di ko xool bu def sëriñ Touba nekkee kon sëriñ Basiru yoonu murit bi ko sëriñ Touba booleeg sëriñ Modou Moustapha mu ànd ak magam ba nga xamee ne dem nañu ba yàlla dogal sëriñ Modou Moustapha jóge fi mu samp sëriñ Fallou kon bi fi sëriñ mu samp sëriñ Fallou ànd ak moom ñëw njaareem nekk njaareem xam naa ci tënk bi ak ni ñu ko waxee rek du ñu bëgg a guddal ndax fi ñu toll buñ doon waxit du ñu dagg waaye dañuy taxaw ndax incha allah bu ñu amaatee beneen jotaay dinañ gën a yaatal ci sëriñ Basiru bañ gën koo xam pour gàttal ñu xam ne yoonu murit nii muy doxee organisation bi sëriñ Basiru moo ko def ñëpp xam nañ ko leeral naa leen ko waaye itam ni mu fàggoole ak njabootam këru njaareem gi sëriñ Touba dëkke woon ak ni mu yeesale Poroxaan loolu tim dafa jar a xam te bu fekkee ne am nañu taxawaay tuuti dinañ leeral loolu ndax jaar-jaari sëriñ Basiru dafa gudd sëriñ Mouhamadul Basiru Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog bind nga ci soxna jaara téere boo xam ne jaloore maam jaara la ko tuddee téere boobu boo demee ba ci biir di nga gis mu nettali dem ak Poroxaan gi sëriñ Basiru ba muy dekkali barab ba ci 1941 nga xam ne ab carotte la yore woon xam ne bi mu ñëwee ba ñooro ba woo Ceerno ba ne ko ndax barabu soxna jaara ba am na ko ci xam dara wala diit mu ne ko am na góor gu fi ne xam na ci dara sëriñ Basiru ne ko demal wool ma ko ba mu ko wooyee ba mu ñëw sëriñ bi ne ko ne xam nga fi barab ba toll mu ne ko waaw waaw bu ma amoon lu ma fa yóbbu di
mën naa faa dem ba woon leen ko sëriñ bi wax Ceerno ba ne ko waxal nit ñi ñu wut ay nga fagguwaay ay jëfandikuwaay ngir xalaaw yoon wu nu mën a jaar booba oto bariwul sëriñ bi ab karoot la yore waaye dañoo xëy di gor garab yi ba tàkkusaan ñu door a egg fa barab boobee góor ga dox ba ci benn jële ne fii la ba mu ne fii la sëriñ Basiiru woo kenn ci ñi mu àndaloon ne ko gasal fii ci wetu bopp bi kooka gas ba jot suuf si weex tàll daal di tibb génnee sëriñ bi ne ko delloo ci baax na mu bàyyi loolu nag sëriñ Mahmoud Diané moo ko nettali nee na góor ga nag fàtte na turam yàlla na ko yàlla fay sëriñ Basiiru daal di wax Ceerno ba ne ko waxal mbooloo mi ñu dellu te bu ngeen di dem na ngeen andi reer te bu ngeen di ñëw ngeen jaar ca commandant mu jox leen ay lamp yoo xam ne da ngeen koy takk ci garab yi loolu ngir bu ñuy wàññi ko mën a xam yoon wi ndax booba àll bi dafa lëndëm bari rab lool ba Ceerno di ñëw nag dafa andi waale mbooloo moo xam ne bii dafa bëggoon ñu fanaan wéttali sëriñ Basiiru yore ay ngànnaay waaye sëriñ bi xam na li Ceerno bëgg mu ne ko Ceerno xam naa li nga bëgg waaye kuy wéyee ndigal rek na dem bu kenn fanaan man li ma wéttali ko doy na mu yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba bu subaa ba ñu xëyee bu ñu naanee kafe rek danañ ñëw ne sëriñ bi àndaloon rek ñëw fa fanaan waaye ba mu xëyee ba toog ca barab ba di ñaan la muy ñaan ba mu noppee dafa wax Modou Fall alxuraan ne ko fii day fës naa yéene mu mel ne Touba Modou Fall moom mi am naar la woon Mauritanie gi la jóge woon sëriñ Touba moo ko soloon alxuraan moom bi moo ko nettali sëriñ Souhaïbou Mbacké na ko sëriñ Touba solo woon mag ñooñu xam nañ ko Modou Fall ne ko Mbacké mel na ko ba noppi bi nga ko waxee rek mel na ko waaye bi ñu xëyee nag bi ñu tekkee ba noppi sëriñ bi dafa wax ne ci guddi gi kon bi ñu tekkee ba noppi sëriñ bi dafa wax ne Modou Fall waaw kon xam naa ñu ngi jéem a tënk kàddu yi waaye waxtaane sëriñ Basiiru xajut fii xëy na fu yaatu la doon waaye li wér daal mooy sëriñ Basiiru xam nañu ne moom sëriñ Touba da ko boole woon ak sëriñ Modou Moustapha ngir ñu liggéey ñu téye yoon wi ak lu koy jëmi kanam mu jàppale sëriñ Modou Moustapha ci jamonoy tubaab yi bu ñu woo sëriñ Modou Moustapha sëriñ Basiiru lay jox kàddoom moo koy waxal kon li ñu ci war a wax lépp xaju ci baax na jërëjëf kon ñu ngi sant mbooloo mi bu baax a baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon ñu jox kon Cheikh Mahamadul Basiiru ibnu Cheikh Abdou Akim Mbacké moo tëjal ñu jox ko nee na sëriñ Basiiru Mbacké ibnu sëriñ Abdou Hakim Mbacké turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim nuyoo boobu ñu ngi ko jëlee ci moom ak siyaare boobu mu ànd koog sama kilifa gi Cheikh Mouhamadul Basir moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadou Moustapha Basir ak soxna yi ñu àndal mi soxna Nday muy soxna Ndabam sëñ Basir soxna maam Astu Mbacké moom soxna Jabaara moom Cheikh Mouhamadou Bachir ak soxna maam Mare Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Fadal mu Cheikh Mouhamadou Moutada ndax moom sëñ bi daa wax na ci délégation bi la bokk ndax moom daa féete Daaru Minam ba tax na loolu moo tax ñu tudd ko ci ñëw ci ndigalul sëñ bi fekk si sëriñ Sidi Mouhamed mii nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba ci gànnaar sëñ bi itam nee na moom doy na ko ndaw sëkk soxlawul muy yónni kenn waaye li waral mu yónni ñu bis bii nga xam ne moom dañ koy amal te moom mu jiite ko ànd ko taalibe yi ne fépp ci réew mi ñu jagleel ko Cheikh Mouhamadul Bachir mu nekkal ko fi loolu faw mu sàkk ay ndaw
yoo xam ne day firndeel ne cër boobu ñu def neex na ko loolu rek moo tax mu yónnee waaye sëñ Sidi doy na ko sëkk ba tax na kon mu ne bu ñëwee nañu ànd ak moom liggéey bi addi yi nga xam ne joxe na ko sax dañoo tëralal niñ koy joxe daa jox sëñ Sidi ci boppam addiya ndax moom addiya sëñ Basiir la ko jox ci bis bi ak ñi nga xam ne ñoo yor liggéey jumaa ji ak ñi toppatoo liggéey bi fédération bi toppatoo liggéey bi moo ko tëralale boppam noonu kon loolu moo lay xamal ne yëf yi ak liggéey bi yitteel gum ko yitteel ak ñor gum ko ñor nun nag danoo sant yàlla ndaxte barab bii musuñoo xalaat wala ñuy jàpp ne dañ fa mas a teg suñu tànk ndax man damaa jàppoon ne sama Sarsara moom mooy Ndar saa mosal àgg Ndar daal man damay jàpp sama bopp ne man def naa Sarsara kon moom musuma xalaat ne moom yàlla dana mu indi ci suuf su tedd si kon nag loolu ñu ngi koy sant Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax a baax ndax sëñ bi moom ba mu ñuy yónni dama wax sëñ Cheikh la ne ko neel sëñ bi ñu ñu yónni Sarsara de waaye dogu gi sëñ bi dogaloon ñi ñëw Sarsara laa bëgg mu dogal na ko ndax moo fi sëñ Touba bépp taale bu fa teg tànkam daal na dugg ci biir loolee waaw bépp taale bu am yéene teg fi tànkam te mënu ko it na dugg ca biir loolee mu ne insha allahu dana dugg nopp sëriñ bi waaw te sëñ bi itam noonee la nu ko nangule waaw kon nag ñun ñëpp war nañoo sant yàlla waaw ndaxte sëñ bi ni mu ko waxee ci xasida gi rek barab bi tedd na tedd goo xam ne li ko fi sama borom defal rek doy na ne li tax mu ko ciy sant da ko cee defal ngërëm loo xam ne ngërëm li amaatul ak ñàkk gërëm ci àddina maanaam ngërëm lu sax lay doon loo xam ne ridan laa suxta la wax ne loolu ngërëm loolu sama borom fii la ma ko gërëme ba tax ma di ko sant fii nag barab bi ba léegi ci jamono ji ñu toll nii ñëw gi tey la gën a jafe ndax sori na metti na waaye ñu nekkoon ci jamono jooju nga xam ne dañ ko daa dox moom ana nañ daa def waaw kon nag ñun ñi sëñ bi baaxe ba jamono ji li muy metti ay wotaa ñu fi indi te sëñ Tuubaa lam defaloon ñooñee daan dox ak seen tànk di ko fekk si ba ñenn ji ñàkk seen bakkan ñun ñu ñëw fii ci ñëw nu jàppandi wii itam mu defal na loole kon noonu waratuñoo def lu sant dëkke sant sëñ Tuubaa sëriñ Sidi sëriñ bi de moom nee na ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal yaag sa dongo yi nga xam ne yéen a ànd liggéey bii ndax gis na seen pësteef lool ndax lii moom pësteef rek moo koy tàmbali waaye nag jom dong nga koy àggale nag ndax bu fekkee pësteef la ci dugal da nga dem ba ci biir bu sàgganee pës-pës ba dana yolom waaye nag jom dong nag moo koy àggale kon jàmbaar yi nga xam ne ñoo ngi yow ko ànd muy ne ñene Sénégal ñu mel ne soxna Maam Mareem ak sëñ Basiiru Amar ak ñu mel ne soxna Isa ak sa jëwri ñi ne fii àndandoo di taxawal lii lu mel nii maanaam fii moom ku fi ñëwul rek ku agsi wut fii rek munoo xam fii coono bi fi ne ak melokaan yi fi ne kon nag képp koo xam ne dangaa ñëw di fi jéem a dundal li fi sëñ Tuubaa bàyyi woon sa pësteef man xam naa fu mu tàmbale waaye xamu fenn fu mu yem loolu yi nag sëñ bi nee na sant na la ci bu baax di la ci kañ te di la ci ñaanal tam sama am defal la ci tawfeex loolee nga xam ne itam moom nga dugaloon ci noppam ne ko dama bëggoon lenn rek laa bëgg muy nga ñaan jumaa ji àgg ba nga ñëw ubbi si ko loola itam moom dégg na ko waaye nun dong yi de danañ ko ñaanle jumaa ji gaaw àgg ba mu ñëw fii ubbi si ko nun nu fekk ko loolu yàlla na ko yàlla def
waaw ci sa barkeb maam. xam naa kàddu yi du gudd ndax xataayu waxtu wi ba tax na kon dañ koy tënk foofu rek waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. xam naa daa am tuuti rek lu ma bëgg ñu bàyyi ci seetlu ndax sunu sëñ bu baax bi di sunu njiit di sunu kilifa ci lépp di Cheikh Mouhamadou Mountakha di sëñ Tuubaa ci kaw suuf daa am tuuti rek lu ma xam ci moom ci maanaam gis bu sori ba ak baatin bu bëri ba yal na ko fi yàlla yàggal te mottali mbooleem li nga xam ne ay liggéey la ci loxoom lépp loo xam ne rek maanaam bëgg na ko mun sax xam naa ne Sëñ Tuubaa rek la bëgg waaye daal yal na Sëñ Tuubaa mottali li nga xam ne maanaam moom lépp yal na ko Sëñ Tuubaa mottali ci loxoom waaw ndax moom kat day kenn waaye bu ñu seetloo édition bi nga xam ne dañ ko tuddee Cheikh Mamadou Bachir mu jël sëñ Bas kuñ tuddee sëñ Bachiru ci njabootam jël kuñ tuddee sëñ Bachiru ci njabootu sëñ Abdou Hakim jël kuñ tuddee Cheikh Ibra ci njabootu sëñ Mouhamadou Moustapha Bachiru wan nañu ne daaru moom li benn xakim doon wax ñoon laaj waaye yow si mu ndoxaa li mu la defal lépp lu la ci gën a neex mu ne moom de maanaam sama yaafus la nëbb yoon wépp ñëpp doon nañuy jàmbar ndax ak njàmbaram moom waaw kon nag dañuy sant bu baax a baax a baax waaye daal moo xam ne daaru minam gépp loonu yebal ndax ci xikma la defee loolu yi mu def ndax édition yi gis ngeen ne édition bu nekk ak kam ñu yebal moom moo koy defal boppam waaye bii dafa am lu bëri lu mu ci jàngal loo xam ne ñu ci sant yàlla suñu borom te xam ne suñ Bachiru ci boppam la mu yebal suñ Bachiru mi ngi ànd ak ñun màggal gi dégg-dégg boobu daal mooy bi nga xam ne ñu ko ci jëlee bu baax a baax a baax a baax sant te jéggul bu baax ngeen wéyal liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على رسول الله barke borom Touba Serigne Sidi mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada mu Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo jiite liggéeyu Sarsara bi fii ci Gànnaar ñu ngi jël nuyoo soxna maam Issa Mbacke ahlu Café Touba moom Serigne Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba di jël nuyoo rakkam Serigne Modou Kara Mbacke moom Serigne Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba di jël nuyoo soxna Seynabou Mbacke di sëtub maam Afia di jël nuyoo soxna maam Jaara Mbacke moom maam Thierno Aïcha di jël nuyoo suñu mag Serigne Ousmane Sambu ak mboolem délégation bi nga xam ne ñoom la àndal yépp soxna Ndey Seynabou Mbacke mu Serigne Modou Fati Xari moom sëñ Massamba waaye sunu bàjjen soxna Fama Lo mi nekkal fédération ahlu Café Touba ci Ndakaaru ak mboolem délégation yi nga xam ne ñoom la ànd lépp nuyoo boobu nag sëñ bi buñ ko tegee ci sa loxo soxna si nee na mi ngi lay ñaan nga jàllaleel ko ci doomi sëriñam yu baax yi toog di ci jiital nag ki nga xam ne ñun ñëpp mooy sunu yaakaar di Cheikh Mamadou Mountakha te njabootu boppam teew fii ndax bu nu waxee ne délégation bi ñu ko composé Serigne Bachiru moom Serigne Mountakha la ak Serigne Bachiru moom Serigne Abdoul Hakim
ak sëriñ maam Lamp di maam Ibrahima Fall lañ ko tuddee moom sëriñ Moussa Basirou ñu xam na sëñ Muntaxa demee woon na ak ñooñee fam tegoon sëñ Moussa Basir teg fa sëñ Abdul Hakim kon su yebalee délégation bi waa Daaru Minam gépp teew nañ ni ko sëriñ bi waxee sëñ Lamp yow ci yow laay tàmbulee ndax ñi ci des dañu may ëpp waaye nga jàllaleel ma ne sëñ Cheikh Abdou Latif kere bi ñu demee ci ndigalu sëñ bi sëñ Lamp bi la ma booleel man ne man nga jokkoo ak sëriñ Lamp dana ànd ak ay magam ñëw sëñ Lamp di ko oyof ku baax koo xam ne kere bi ma ko njëkkee woo ba ñu ñëwee ci dëkk bi mësuma tëjal benn bunt soxna si ne ma màggalu ren gi de li ma ci gën a yéem mooy waa Daaru Minam gi ñu ko tuddee lu ma am rek ñoo ma ndax sa soxna si moo ne ma bi may taxawal daayira Maam Jaara yi damaa ñëw ci sëriñ Moussa Basirou fekk mu toog sol lu weex tàll sol ay gants di wax waxinam wu teey woowee muy kalaamun yu layinu nee na mu ne ko dama bëgg a taxawal liggéey Maam Jaara mu nekk yow sama jigéen nga sa mag laa waaye liggéey bii foo bëgg mu àgg fa dana fa àgg sëñ Moussa Basirou ko wax tey nag ahlu Café Touba fédération bi mi ngi ci téeméeri daayira ak juróom-ñaar fukk ak juróom am nañu ONG kon sëñ bi loolu soxna si mënu ko bañ seede sëñ Muntaxa nag moom dane soxna si su Maam Jaara doon imaam war a jiite jigéen ñëpp mu am empêchement ba ñëwut fa soxna Jaara taxawoon yow soxna Maam Isa man nga faa taxaw kere bi ko sëñ Muntaxa di wax sëñ Cheikh Abdou Latif fa fa mu ne ana yaayam yaay nday jóg mu ne ko am nga ndam ku jur ku mel ni soxna Maam Isa am na ndam kon nag mënu maa bañ a seede loolu sëñ Mbàkke maa ngi koy seede te jëm mi sëñ Tuubaa tax li ci des nag du bari ndax loolu mooy jëf ji soxna si daf maa boole sëñ Modou Kara mais muy sëñ Modou Kara di rakkam di léppam jiite yoon wi sëñ Ousmane Sam mii di càmmeñam di léppam ne ma lu may def ci Sarsara sa loxo laa koy teg nga daj ko ci loxo soxna Maam Isa Mbàkke ahlu Café ma dem place am jour boobu dama ko doon jox liste yi su ma juumul dibéer la wala samedi mu ne ma Abdoul Ahad ma ne ko Mbàkke mu ne ma nit ku ma am ba nga doy ma attan naa laa booleeg soxna Maam Isa ndax lantinoor lu téye diw dina am jëmm jëma ko booleel ren ci Sarsara ji mu jàppale ko ci liggéey bi sëñ Ousmane mii moom wax loolu woo ko jotu ko mu ne ma demal ba tàkkusaan ma dem ba tàkkusaan déggaatuma ko ba ñëw Sarsara mu woo ma ne ma Abdoul Ahad jëmm joojee ma la doon wax joxe na 10 tonni ciment ci jumaay Sarsara ji teg na ko ci sama loxo nee na naa ko teg ci loxo soxna Maam Isa Mbàkke ahlu Café mu jottali ko Sëriñ Sidi mu nekk 700 000 muy Aroona Kumba Ndofeen Diouf Aroona Kumba Ndofeen Diouf moo def loolu yi ba nu ñëwee soxna si jël ci alalu boppam téeméeri junni ak juróom benn fukk teg ko ci mu nekk million ak téeméeri junni yoo xam ne mi ngi suñu mag yu baax jii di Ousmane moo nu koy jébbuleel teg ko ci loxo Mouhamed Soxna ndax ñun sëñ bi ñun waa ahlu Café ñun ci digal la ñuy dox laa tafalu zayan bi xayri isni fal isnu sartun fii xabuli saani te sëñ Basiru daa ñëw ci Cheikh Moustapha mu jàpp ci sikkim mu ne ko bàyyi sikkim mu ne ko sikkim bii day ndigal ak lañ set moo ko fi bàyyi ndigale ko fi ba ak lañ set noonu la ñuy doxee soxna Ndey Mbàkke bintu sëriñ Mbàkke soxna bintu mu sëñ Mbàkke Madina di sëtub Cheikh Mamadou Moustapha kere ca laylatul xadar mu ñëw jël téeméeri junni teg ko ci loxo soxna si ne ko damaa gis ne Sarsara amul ay toilettes téeméeri junni yii nañ ko def ñaari toilettes sëñ bi Mbàkke ma woo Moustapha Dieye mu ne ma yónnee ma juróom benn fukki junni yi ñeen fukki junni yi nga téye ko defar ci ay porte ak seesi douche bi ak tiwa yi jox naa ko 300 000 Moustapha Dieye jënd naa sees yi defar naa buntu yi tiwa yëpp pare na ma nga kër Sabara
suñu demee Nouakchott ñu indi ko dama ko doon bëgg indaale ci àll bi oto yi fees loolu soo ko boolee muy 2 millions kon yoo xam ne ci ay loxoom jëfam ak jëfi ay taalibeem ak i soppeem ak mbokki mbàkkeem ñoo ko teg ci liggéey bi mu teg ko ci sa loxo Mbàkke Balla kon loolu mooy liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh léegi am na beneen yóbbante sëñ bi ba tey sëñ Modou Kara dafa am lu may yóbbante sa nga indi jori maa ngi jégul wax waaw nee na muy ay kilifa ak i magi taalibeem ci bis bii nee na ñëpp dañ ci am yéene li ci bëgg a ñëw bis bi ñu koy jàpp xat lool fi ñu koy jàpp xat lool dañoo wax ne bis ba ñu fay déparé mooy màggalu Maam Mor Jaara màggal Sëñ Blanc ñu ko laaj màggal Sëñ Mbàkke Madina di waaj màggalu Sëñ Dëkk Ñang bu ñu sañoon sëriñ bi ak fédération bi bu ñu koy jàppati ñu bàyyi bis yooyu jàll ndax nit ñi mën a ñëw bari nañu am yéene ñëw te ku sa sëriñ xewle doo fi mën a bàyyi di ñëw te Sarsara ñëpp ko bokk kon nañu yaatal bés bi nañu yaatal Porokhane ba ñëpp mën caa dem sëñ Modou Kara daf maa yónniwaat xam naa nag temps bu baax waaye sëñ Modou Kara daf ma yónniwaat sëñ Modou Kara dane fële sëñ Touba nekkoon ba jot fa wér di wa ñu koy ziyaare góor ñi ak jigéen ña dañ fay jaxasoo sëñ Xaadim Taysiir di jëf liggéey bu am solo nee na sëñ bi nee na dafa bëgg ñu defar fukki barrière balaa màggalu déwén jox Xaadim Taysiir su ñëwee teg barrière yi góor ñi féete nii jigéen ñi féete nii tàmbule na 2 junni ku am loo ci joxe fekk ma fële bu ma fekk fii ndax day yàq liggéey bi. man ko sëñ Seydi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam lool te wéral ko mu yàgg fi te yàgg jiite taalibe yi bu ñu ko nuyoo ba pare dañuy jàll ci délégation bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha yabal ñu jóge Sénégal ñëw fii ngir siyaar bi tax leen a jóg muy lu ñor sëriñ bi lool ñu koy tàmbale ci sëriñ Bassirou Mbacke Mbul mu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak sëriñ Bassirou mu Cheikh Abdoul Hakim ak sëriñ Cheikh Ibra mu sëriñ Moustapha Bassir ak soxna Ndey Marème Mbacke mu soxna Daba bu sëriñ Bassirou ak soxna Astou Gawane bu soxna Jabaara bu sëriñ Bassirou ku gis seen jataay yi nii ñu tooge xam ne Daaru Minam kenn desul waaye dafa am leneen lu muy symboliser ci diggante kër sëriñ Mourtada ak kër Cheikh Mouhamadul Bachir ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ Mourtada bi mu duggee kër sëriñ Bassirou sëriñ Moustapha Bassirou la yëkkati tudde ko doom yemu ca yëkkati sëriñ Abdoul Hakim tudde ko doom yëkkati sëriñ Mountakha tudde ko doom muy lu rëy kon diggante sëriñ Mourtada ak sëriñ Bassirou lu yéeme moo fa nekkoon te xam naa loolu ñu bari xamuñu ko woon kon jataay bi symboliser waat na lu bari ci diggante ñaari kër yooyu li fi dajale murid yi tey nag muy ab siyaar comme ni ko sëriñ bi daan waxe sur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaalu min dunihi shahrun wa aw xaaru laa yemmahannaka bu'du min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru dee leen jéggat di siyaar donte da ngeen di dox ci ay xeer wala ngeen di dox ci ay montagne li ngeen di dox ni muy soree mooy firndeel ne li ngeen di wuti da ngeen koo bëgg te fii kenn ku ne xam ne sori na metti na waaye pas-pas moo fi indi nit ñi ndax képp koo gis mu ñëw fi ren déwén lay waxaat te day jaaju ba bu déwénee day ñaan suñ borom di ko defal wér ak kàttan ndax murid yépp ko bëgg tax lan te bu ñu xoolee Sëriñ Tuubaa mi ñëwoon fii nekkoon fii booy xool sax ci sa xel mënu koo nangu ndax nu fi sëriñ bi nekkee woon xoolal fii ñu nekk rek tàngoor bi ñu fiy jànkoonteel ak lu mën a xew ay baas mi ngi ñu tiim sëriñ bi dara tiimu ko woon du garab du baas du dara loo xam ne mi ngi daan tiim sëñ bi mu nekk fi ab diir biñ fi nekkee ba léegi comme ni ma ko waxee daanaka ñi ngi naan te danañ jëfandiku di lekk dinañ def lépp sëriñ bi nekk fi diir boo xam ne gisul ku ko may ndox gisul ku ko jox mu lekk gisul ku ko jox mu naan waaye comme dama ko doon waxee rek diirub may ànd ak tubaab bi li ma doon jëfandikoo mooy alxuraan isaa xaratu sumunan aw rubaxan aw waxfan aw xisban ruwitu musbaxan diirub at yi ma ànd ak ñoom ci tukki bi su ma xëyee su ma jàngee waxaf wala nisif wala sumun wala rubax damay suur damay màndi kon sëriñ Tuubaa kéemaanug yàlla suñu borom la te képp ku suñu borom nëmmut ci yow ak texe du la boole ak moom kon dañuy sant yàlla suñu borom di gàttal kàddu yi foofu di soññaan mbokki taalibe yi di leen wax ne sëriñ bi nee na suñu borom may na ko lu mës ta may kenn may na ko àdduna may na ko àllaaxira
kum taw feexal nag dalay boole ci biir ñoñam kon ñu tënk ci melom murid ni mu war a mel ni mu koy waxee tuubaa li xabdin muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat kon nañu góorgóorlu ci loolu xam naa dañuy gàttal foofu kàddu yi rek bàyyi sëriñ Bassirou Amar mu eggale ndax ñun ñoo bokk délégation bi ñu jógee Touba ba Dakar muy jàmbaar lool ci liggéey bi nag ndax daanaka du yëkkati benn kàddu wala benn jéego bu muy dox rek te woowuñu téléphone wax ñu ne ñu naka la ñuy def ñu ànd waxtaane ko ndax li muy def sëriñ bi rek a tax te daf koo bëgg te daf koo dëggal kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi di ñaanal a Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér di ko ñaanal mbooleem kilifa yëpp di sant yàlla rek ndax waxtu ñu fekkee Sarsara war nañoo sant yàlla ndax engagement yi ñu ci jël ak bëgg gi ak doxin wi ànd kook mbooleem ni ñu seqal liggéey bi te ñooñu mën nañ leen a tudd tàmbale ko ci soxna Maam Jaara Buso Maam Jaara Juuf mu yóbbaale mbooleem suñu wayjur yi ak mbooleem kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba nga xam ne mooy association bi ñu jiite mu dem ba nekk procédure fondation te lépp jëm ci liggéeyu Sarsara Serigne bi lañ la daan wax rek démb ak barke démb la ñuy wax mooy ñi ngi sàkku nga ñaanal ñi ci liggéey bi suñu mébét yàlla mottali ko te buñ ci gis suñu bopp te yàlla na Serigne bi nangu lépp waaye di sant délégation bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yebal nga xam ni boobu ba léegi bañ jógee ba fi ñu agsi Sarsara ñoo ko àndandoo ñu am tawféex yi topp leen loolu mooy toppi tànki Cheikh Mouhamadou Mountakha kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñi ngi sant bu baax it soxna Marème moom sama xarit la waxoon naa ko fi te soxna Bintu boole ñu mook maam Cheikh ak seen mag Abdoul Khadir ma nekk ci États-Unis te dara du ko ump dañuy waxtaan bu baax soxna Bintu jóge fii ñuy jëfandikoo li ñu alxuraan digal wa awfu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula wala woowu danañu ko sàmm ba fekki ko ndax suñu ànd mooy waxtaan ak xalaat liggéey bi nu mu gën a yaatoo loola duñ ci mën a bañ a tudd suñu wayjur soxna Ndey Jaw Maam Jaara duñ ci mën a bañ a tudd Sëriñ Armasi ak waa Hisnul Abraar ca ñooña sax laay jëmale li muy bëgg a wax fii buñ ci mosaan toog di jébbale addi ji te alxuraan dafa tagg ñiy joxe ci kaw ngir influencer ñeneen di joxe di tagg ñiy joxe ci suuf ngir ragal ngistal ñoom ñëpp am nañ mérite bu ko defee dajaloo nañu jiital ma ca loola ba addi ji nga xam ne moom lañuy barkeloo ci jumaa ji ma ko daan joxe sama loxo lañ ko daan teg wàññi nañ ko jox ma mu booleeg la ma am ñu booleeg war koo jébbale loola ñu ngi leen ci sant ci kóolute googa ndax suñu wajur soxna Ndey Jaw bi mu jël oto dafa ne mi kaar bi yaa koy jël yaay def lépp seetuma gisuma gëmm naa tëx naa kon loola ak doy la waaye sas la alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu yàlla suturaale ba lépp mat kon sëriñ bi maa ngi daanelee ci liggéey bii nga xam ni turu yaatal liggéey Sëñ Touba mi ngi jógoon ci Serigne Bassirou ibnu Cheikh Abdoul Khadir suñu première édition Sarsara dañ ko seeti ziara ji ko di ko wax liggéey bi dañu teg ne Bassirou foofu sori ne de ba yàgg ne Pastef de mën naa maye lu ne su ngeen demee ni ngeen ko wér te yaatal ko réunion ba njëkk a def ñu nan la ñuy tuddee kuréel gi ñu ne lañu ko tuddee kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Touba il y a 2 ans dem naa ba Japon Tokyo samp fa kuréelu Sarsara fi mu ne am na Amérique am na France am na Italie am na Espagne sëriñ bi daaw bëgg a ñëw ca dal ba dama la waxoon nga ñaanal ma am naa ci visa am réew moo xam ni ñàkk jot moo tax demaguma fa waaye bu ñu jógee Sarsara danaa fa dem donte 15 jours la ma installé fa liggéeyu Sarsara ñëwaat ba ci des mooy barab bi ñu toog yaakaar naa bokk na ci li koy njëkk gën a ubbi mooy délégation bu ne ñu daggal ko fi pàkk boo xam ni dana góorgóorlu ba jëmmal fa dara loolu bu ñu ko defee dëkk bi léegi mu taxaw ndax rawante ak njëkkalante ci lu baax loolu am na solo te ku nekk dëgg njëkkalante tabax sa kër da nga fexe ndox ñëw fa
courant ñëw fa dëkk bi dana taxaw ñu mën a wéttali jumaa ji di fa julli ji di ñëw kon ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nag engagement yi ñu jëloon te lañ ko gën a jël bu ko defee suñu bàjjen soxna maam Issa bi may bëgg a ñëw rek déggante nañu téléphone wax dëgg yàlla te it xam naa ni bu ma ko jot mayee am naa yéene fekk ko fa mu nekk ziyaara ji ko ndax loola ñun la war ñu ngi ñaan yàlla itam mu dimbali ñu ci liggéey bii ba ñun ñëpp xam nañ ni ñëpp rek lu baax lañ ci bëgg ñëpp itam yéene lañ ci bëgg waaye nañ yàlla musal ci seytaane te dimbali ñu te taxawuñu gis nga mbooloo mi ak riir mi lu mu bari bari fenn rek la ñu mujj nañ ñaanal diw parce que mi ngi ci biir suuf dootul dellu si wala géej ñu gis diw ndax ma nga ca yeneen kon lu ñu rafetal rek doyul yàlla ñu fekkee déwén yàlla na liggéey bi gën a yokk Serigne Ousmane Samb nag baaxoo naa bu may joxe addiya ji ma teg ko ci loxoom loolu ba tey dafay dugg ci wëlëre ndax caabi Kaaba ga ko njëkk ko yor ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay fatxu Màkka bañ ko nangoo ci moom donte gëmul dañuy déedéet bàyyi leen kook moom ndax loola wëlëre la kooka loola ko convaincre ba mu dugg ci biir islam kon bu dee Ousmane jege si na ñu jox ko addiya ji bu dee nag ngant am na yàlla nangul na ku ne ngant ñu jébbale ko kon xam naa mi ngi toll ci 750 000 buñ ci boole nag tonnes yi nga xam ni moom lañ jaayante fële ci Masalik ku ñuy wax sëñ Njàmbi lay njëkk a jaayante ci tonne ciment yooyu ñaari tonnes ba mu jaayante daa ëbbatukaat ñu jaayante ci kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa joxe xaalis bi ñeneen ñi xasoonu bindu mu romb 1 million di dem waaye nag wax geeg ñàkk gi wax moo am solo jëf gi rek mooy la am solo dafay kon ñi ngi jéggalu bu baax di sant suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu may ñu yàgg ko fekke ba ma ci dolli mooy sëriñ bi man jàpp naa ni ak Sëñ Tuubaa ci ak nit yi nag laay dox ci ak nit yi ak xalaat waaye nag boo defee li nga war a def te wékku ci Sëñ Tuubaa li nga bëgg lépp dina mën am Sarsara mboolem lu ma ci jëf ba ma koy commencé dañ ni mënta nekk sama première coordination ñi ma convaincre Pikine jëm leen a convaincre dañ ni c'est pas possible mooy indi fi 14 personnes tey ñu ngi ci 4 bus ak 5 oto yu ndaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar itam maa ngi leen di ndokkeel itam maa ngi leen di sargal itam ci bis bu tedd bi di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ Mountakha Bachir yal na yàlla yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko ba mu jëf lu koy njortam te lépp ñaandu ko ak moom di ziare kilifa yi teew yëpp da di ku lim rek da ngay juum mboolem sëriñ Sëñ Tuubaa yi teew ñu ngi leen di beral ab ziar ak nuyoo di sant yàlla bu baax a baax bi ñu bokkee ak ñoom jotaay bi waaye nag di beral ab ziar ak nuyoo sëriñ Seydi Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada sëñ Seydi maa ngi lay nuyu di la ziare di la jottali nuyoo soxna Ngoone Kundul mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Taysiir wa Asiir soxna Ngoone nee na mi ngi lay nuyu di la ziare nee na mi ngi lay jottali itam nuyoo waa daayira Taysiirul Asiir jaayante ila Sarsara ñoom nii nga jàkkaarloo ni ñu sol lu weex li di sant Cheikh Mouhamadou Mourtada di sant Cheikh Mouhamadou Mourtada di sant sëñ Sidi Gànnaar nee na cant gi nag li tax muy sant yàlla mooy yàlla bu tegoon ndabam fii ci diggu yoon wi du woo kenn du aaye kenn waaye ñi bëgg ñu sukk ñooñu rek ay sukk nee na li muy sant yàlla mooy sëñ Sidi da ko woo ne ko taxawalal daayira liggéeyal sëñ Tuubaa te neen liggéeyal sëñ Tuubaa moom rek a fi ne moom rek a fi des waaye li muy baax baax sëñ Tuubaa liggéey loolu moo ko gën moom nag sëñ bee ko woo jox ko ndigal ne ko sampal daayira ba noppi itam tudde ko Taysiirul Asiir nee na loolu doy na ko sëkk cant nee na moo tax mi ngi sant yat di koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax nee na sëñ Tuubaa di nee na yàlla bu lay liggéeyloo da lay wutal jiw wu ñu tànn wutal la suuf su nangu ba noppi tawal la sëñ Tuubaa nag lu muy wax ci boppam yàlla lay joxoñ
waaye nee na sëñ mi moo ko jox ndigal moo ko wutal suuf suñu tànn jiwuñu tànn wutal ko suuf su nangu ba noppi nag tawal ko moo tax tëlewul dara liggéey bi ba mu ci tàbbee ba léegi lu mu song rek daane ko nee na mi ngi sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di sàkku ci sëriñ bi waa daayira Taysirul Asir mii nga xam ne ñoom la àndal ñi ay jàmbaar mu takk ndigam ba mu dëgër ñoom ñëpp ñu takk seen ndig ànd ak moom soxna Ngoone nee na ñoom kenn ku ci nekk lay pas-pasam mooy jàkk ji mu liggéey ko ba mu yegg jàngukaay bi mu liggéey ko ba mu yegg te moo leen murit yi fi ne bàyyi ko Sarsara kenn ku nekk sa xol looloo ci nekk kon soxna Ngoone nee na nga ñaanal waa daayira Taysirul Asir ñaanal képp koo xam ne rek teew na ci bis bi yéene ju mu ci am rek sunu borom kàttanal ko mu jëf lu kaw njortam nee na addi ji nag mi ngi nii nee na xeeb na ko lool nee na joxe woon na téeméeri junni tegaat na ci téeméeri junni muy 1 million nee na moom moo ko tàmbalee ci liggéey bi nee na loolu nag ab tàmbali la waaye moom la ca des ma ngi ci kanam nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp loolu daal moo doon kàddu yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba Aviation Tourisme boutique Total Kër Khadim entreprise Lawal construction ak Lawal déco agence immobilier Khadim Rassoul Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025. hamdi wa shukri liman kulli lisan